Hello, Mona. Hello, Mona. Na ngeen def naka suba si salaamaaleykum na ngeen def bu ma xeexoo de yàggut dama xeexoon ba pare tëddaat boobu ma jógee yàggu sax waaye dafa am lu ma gis muy go around you know especially on YouTube mu ngi bomb YouTube. Hello, Mona, wearing my African trousers, looking very African. That's Mona. So dama bëgg a wax little bit si Wolof about topic bi fam fu may dem man xaar ma wax si yoon bi rek dinaa ko wax si English main topic bi nu ma koy expliquer nu ma koy analyser yëpp dinaa ko wax si English su ko defee ma def ko si YouTube channel bi because jigéen bi English la doon wax so dafa am jigéeni American boo xam ne fo tuxu Gambie dëkk fa xam ngeen léegi American yu bëri ñu ngi tuxu Africa suma kanam gi moo xew yàggul moo tax mu mel ni lu néewi nii so ignore leen ko xam nga léegi dafa am American yu bëri yoo xam ne dañuy tuxu Africa that's good because American yi léegi ñu ngi bugg a dellu xaat seen dëkk ba pare xam nga American yi ñu si bëri ñoom dañ bugg yëfi nit ku ñuul American yi ñuul yi laa wax de bugg seen der bi you know so gars yi ñu ngi nekk di tuxu Africa ay Ghana ay Gambia la ñuy gën a tuxu parce que yooyu dëkki xàngale la Sénégal gars yi bugg nañ ko trop waaye dégguñ xàngale mooy problème bi dégguñ xàngale yéen sénégalais yi nga xam ne ku yéen a nekk suma followers koo xam ne nii yaa ngi bëgg a ibi business Sénégal business buy dox right now Sénégal after COVID-19 bi hopefully inshallah suñ ko fekkee ak jàmm mooy ngeen hibbi English Learning Center def leen private school boo xam ne sax boobu muy benn néeg sax benn office ngeen def fa ay toogu ngeen xam English teacher muy jàngal nit ñi xàngale ak kay dox ko defoon Dakar anyway léegi xaaral ma muus si topic bi léegi American yi fañ tuxu ñu si bëri Gambie ñeneen ñi Ghana ñeneen ñi yeneen dëkki xàngale yi daal waaye Ghana moo gën a bëri ñu fa tuxu den Gambie léegi fa si xam ñoo xam ne fañ di def YouTube you know di def YouTube di wax nit ñi mbiri Gambie mbiri ko fa bugg a jënd kër nooy def ak ku fa dem nooy def ak mbiri niti Gambie daal seen jikko ndax ñeneen ñi bugg a dem xam far nag dëgg gi feeñ bi dëgg gi feeñee na Gambien yu bëri di rikki Chris xam nga man Ami Jóob laa dëgg duma Chris loo I love dëgg am crazy dëgg gi suma fi ba wut sax I love it waaye ni mu ko waxee dafa xalaat ñàng nag parce que jigéen ji seet naa yeneen vidéo noonu la mel suy wax fay wax ak xol ni Ami Jóob so noonu la mel si yeneen vidéo yi yëpp even mbokki américain mi sax noonu lay waxee ak ñoom suy wax naan may wax ngeen naan ngee comme nu ma daan def noonu maa ngi koy jéem a ba that's so bad léegi laa gis ni mu bonee moo ko gisee mu di ko def so dafa xam vidéo bu mu def na vidéo yu bëri about Gambia ak yeneen américain YouTuber yi fa neexit ñu si bëri def na vidéo yu bëri about Gambia kenn ku nekk def sa vidéo yenn yi bu ñuy nduggi def ko yenn yi bu ñuy togg def ko ñenn ñi wax seen expérience am na beneen jànq daf doon wax ba mu fa doon jàng expérience ba mu xam ba mu fa doon jàng moom tam YouTube wala keneen ku nekk daal wax lu la neex di wax lu la neex sa YouTube channel comme suma YouTube rek mbiri Gambie wax ji nag yu baax yeeg yu bon yi la ñuy wax nañ waxante dëgg jigéen ji nag def xam benn vidéo bu ñàng bu mu def
jigéen bi mu ngi tudd aat xaw ma naka aat achi xaw ma ku bëgg turam na ma ko wax dinaa la ko bindal nga wut ko YouTube waaye xàngale lay wax léegi jigéen bi mu ne lu mu bëggut si Gambia moom lay wax si vidéo bi xaaral ma gaaw léegi ma àgg fu may dem waaye su ma xeggee te wax ji pare wu danaa ko dagg ma pare defaat wax ji ma ko war a wax si wala ngeen xam ko léegi mu wax ne man de lu ma bëggut si Gambia lay wax tey nag vidéo bi du neex ñu bëri waaw xam naa yéen Gambien ni si bëri waaye jigéen ji ni mu ko waxee la nag dafa ruut nag nañ waxante dëgg rek fa mel ni Ami Diop ndax dëgg soo koy waxee xam na noo koy waxee xam nga man maa ngi jàng communication moo tax tay ma xaw a tane tuuti maa ngi jàng communication wax xam na noo koy waxee lu mu doon dëgg xam na noo koy waxee rek fay yàq waaw nga war a seet ni nga koy waxee waxuñ la nag nga ñëw di begg-beggee nit ñi xam na di ñoo xam ne mënuñoo begg-beggee nit fay sonn si àdduna te dund métit te naqadi deret wala ñu jos ruut ba mënuñoo begg-beggee nit that's the reality man mënuma ko sax maa ngi jàng waaye mënuma ko waaye xam na ñoo xam ne na fañ ko bindoo rek waaye nag su fekkee yaa ngi wax àddina si xamee plateforme xamee Facebook wala nga xamee YouTube di wax fu mu jaar nga jàng nooy waxee nit ñi kenn waxul la nga begg-beggee leen waaye nga wax ak ñoom gis ngeen tabax bii ni ma ko sibee xool leen ni mel gis ngeen area bii ni mel area bi moo gën a bon si suuf si area bi ma dëkk yëpp soriwut ak suma kër waaye area bi ni mu màggatee soppe sente bu màggat bu xiis boo xam ne la sa kanam sax tane na waaye si gannaaw fi sa post office balaay dem fa xam lu may post du ngeen jënd yére julleem danaa def vidéo sax won leen yére yi hi brother so anyway léegi tey ma xeeg sax so léegi boo defee vidéo ba mu ne lu ngeen bugg si Gambia de lay wax si pare leen xam naa ne yu bëri yéen ñu si bëri du ngeen kontaan waaye yéen nga xam ne mënu leen a bind sax soo yéen ku leen faale su ngeen kontaanoo te su ngeen ñëwee di ma bind di ma xas man li ngeen bind sax du ma ko mën a riit parce que yéen mënu leen a bind jàngu leen xamu leen dara xam nga loolu waru ko na wax maa si Ami Diop yi lay wax foofu léegi foofu la tàmbalee waxam ji daal di commencé di wax dëgg li mu wax yëpp dëgg la waaye ni mu ko waxee la li mu ko waxee nag fa ñàng ak li mu lay kay seen wax naa leen ni mu tàmbalee wax ji xam ngeen ne ku tàmbalee waxam nii kooku du wax jàmm soo ni mu ko waxee la fa ko waxee si ñaawlante mu ne ñun soo gisee nit ñi tuddee ñu Smiling Coast xam nga Gambie dafa tudd Smiling Coast Smiling Coast mooy place yi ree daal place boo xam ne nii pour ree la you know just happiness mu ne soo gisee ñun ñu tudd noonu du wut ne fañ baax de ñun fa ñuy def noonu parce que fa ñuy reexal nit ñi ndax ñu mën leen a kalabante mën leen a tappale ñun fañ bon it's art something I'll look it don't worry you know me can't remember the arch I think it's archie or something I can't remember how to spell it I'll look it up and put it for you what the hell man I have to go somewhere else this place I'm gonna get killed by a car subhanallah this place doesn't have what I'm looking for no this place doesn't have what I'm looking for I have to go somewhere else so it's fine I can be on the phone then while I'm gonna find the place that I'm going I'm gonna get the bus 21 so the woman so léegi jigéen ñi mu ne mu dal di ne sorry people maa ngi wax àngale sax taxaw leen ma jàll fa soo ko defee jigéen ja daal di ne Gambia da ngeen mën a tappale mën a fen waaw ngeen a mën a tappale mën a fen ba pare jalos ba pare rek wax suñ dëgg yi suñ jikko yëpp ba pare yéen daal su leen nit ne jëndal ma lii su fekkee ne lii junni lay jar ngeen yokk si xam nga loolu yëpp jikko Afrique la waaye loolu yëpp jikko boo xam ne la Afrique ñun dañ koy defante ñu neen bu yee taxaw leen boss baa ngi ñëw taxaw leen sama boss bi rek ma dee thank you very much I don't have change but I'm gonna give you £2 thank you fiu xaar bu bi volontaire wala maa xam
wéetaguma bu baax fan yëpp maa feebar soo léegi xawle ma nokki mënatuma daw gis naa daw soo léegi mu daal di ne damay wax ndànk parce que man si bos bi non mu daal di ne da ngeen dee fen ku ñëw bëgg dara benn ngeen jaay ko lépp lool ba pare mu wax na daal ba ne suñ lekk yi yooyu yëpp si man is unnecessary daf ñu xam ne si xol daal dañ waxante dëgg waaye ba tey ñun waruñoo mer ndax suñ jikko ji dëgg ñun suñ bopp sax fa ñuy naqadi dafañ koy defante ñunu neen mu ne ñu naqadi ñu di ci xuloo di ci xeex kon nag suñ ko defee jàmbur bu taxu si suñu réew mu naqadi ko nañ def ndànk rek wax ak moom waaye suñ jógee di def vidéo gis naa ne ñuy def vidéo te ñeneen ñu ngi def vidéo yu mer ba di ko xas ba naan ko yéen jaam ngeen woon Amérique ngeen a doon ay jaam ñu dàqale xamu leen fa jaam do ay jaam police di leen rey saa yéen nangam ngeen ñëw ñu jël leen ngeen di ñu xas loolu waruñ ko wax de ndax américain yu bëri ñoo koy seetaan ñoo xam ne ñu ngi plan business pour ñëw ubbi si ko Gambia te ñu ngi koy wax sax si commune yi naan ko ñun de ñu ngi bëgg ñu ubbi business Gambia xam nga soo léegi yéen su ngeen def vidéo yooyu def ñun dañuy gis vidéo yooyu xam na ñu fay comment sax ci seen vidéo yooyu naan leen ñun de ñu ngi bëgg ñu ubbi business Gambia bu leen foog ne américain yi yëpp a bon ñun de bonuñ ngeen di tax ñuy ragal cuus beneen dëkk wax ne ñii ñu bëri seetaane lañ te naqadi deret te bon ndax jigéen ji dafay wax mais ni ñun dañ bëri seetaane te naqadi deret te bon xam nga soo léegi yow soo ko wanee ne ko li jigéen ji wax dëgg la ñëw di def vidéo di mer di ko xasee jaam loolu de métti na ndax américain yi de dëgg la jaam lañ man xam naa si kenn ku may létt koo xam ne daf di wax mbiri américain yi bay bugg a jooy mu ne moom soo gisee ñoom ñu ñëwee nit ku ñuuli américain yi sax de nit ku ñuuli africain yi sax de moo ne nit ku ñuuli africain yi xam nañ fuñ jógee xam nañ ñun ñooy kan ñoom nag xamuñ ñoom ñooy kan ndax ñoom fañ leen jëloon yóbbu leen mbiri jaam xamuñ fuñ cosaanoo ñun nag xam nañ kii xam na ne Gambien laa diwee suma ndey diwee suma maam ñoom xamuñ loolu keroog wax na ma ko bay jooy mu ne moom su léegoo léegi bu taseeg africain yi si bitig bi fii la dëkk fii la taxu si léegi ndax di këram fii la mu ne bu taseeg africain yi si bitig bi ba nuyu leen ñu di ko rasal di ko moom daf dee feel bad parce que moom nit ku ñuul la américain la waaye nit ku ñuul la africain la so loolu rek laa leen bëgg a wax little bit about history of black American ba pare ma continuer si wàcc léegi ñun suñ jëlee vidéo bi di ko defal vidéo di rikki xam nga ñun fañ mën a attaagante te mën a jëfoo kii nag américain la fa xuute te kii ñoom dañ ñëw pour développer suñ dëkk bi business ba fa nit ñi koy seetaan ak moom ci boppam ak nit ñi koy seetaan business ba ñuy def si suñ dëkk ba ñun mënuñ ko kon nag nañ leen def ndànk ba pare ñu fay yàq suñ dëri dëkk suñ jógee di ko tontu si naqadeeg mer ak bon ak xaste di ko xasee jaam ak lu ne di hëppal nañ wax dëgg gi rek léegi li mu wax yëpp ku ne xam na ne dëgg la ni mu ko waxee la waaye li mu wax yëpp dëgg la kon nag jarul mer wax na tamit ba ne ñun du ñuy lekk yu baax parce que moom dafa sew fay nekk di entraîné sew mel ni marché ami jóg pompe terre yi le soo mu ne ñun du ñuy lekk yu baax xam nañ lekk yu baax waaye duñ koy lekk fa ñuy jël mburu def ci mayonnaise bu bëri xam nga loolu ay waxi ñàkk fayda la jarul mer mu ne fa ñuy jël mburu def ci mayonnaise bu bëri ba pare di lekk yoo xam ne baaxul ba gune gu ci xam ñaar fukki at boo ko gisee mu ngi mel ni ko xam ñeen fukki at te xam nga loolu dëgg la waaye jarul mer ne loolu bitim réew fii sax xam na fi nit ñi du lekk yu baax ay salade ak tamaate day fu ne la xam na bitim réew fii sax xam na Gambie it nit ñi suñ ko du lekk mbala ñuy lekk mburoog bota bu bëri mbala nanga mel ni mas ami jóobi loolu yëpp su ko waxee jarul fa mer rek moo tax mu di ñu xas waaye loolu jarul ñun ñu di ko xas comme yeneen vidéo yi ma gis ñu di ko defal xas yëpp yooyu di ko xasee jaam ak lu ne léegi xam na lu mu wax loo xam ne tamit dafa naqadi mu ne ñun jànguñ dañ uneducated te ñàkk a jàng gi ak fen yi ak tappale yi te loolu dëgg la waaye nu mu ko waxee la fa ñun is insane mu ne ñun ñu ngi si gannaaw àddina si lañ ne àddina si yëpp ñu raw ñu ngi si gannaaw waaw ñun jànguñ xamuñ ba pare mënuñ communiquer wax na daal yu bëri yoo xam ne suñ jikko la waaye nu mu ko waxee la waaye soo gisee naqari ma trop dama dem si yeneen vidéo yi ma seet jigéen ji ndax maa si ami jóob la wala jos ñun lay xasee nii waaye ma gis ne maa si ami jóob la yeneen vidéo yu mu def yëpp noonu la dee waxee even mbokki Amérique kanam yi sax suy wax ak ñoom lii la leen di wax
am na beneen vidéo bu mu njëkk a def sax boobu dinaa ko boole si vidéo bi su ma koy reply si English si YouTube channel bi tey later on incha allah either tey or tomorrow naa ko def incha allah dinaa ko fa boole yeneen clip yi beneen vidéo bu mu defoon benn weer si gannaaw wax na ne Gambien day développe yéen américain yi nga xam ne yéen a ngi toog Africa di bañ a ñëw yéen a ngi toog America di bañ a ñëw Africa suñu waxee nga ne Africa is not developed Africa is not developed commencé ambi jóobi la mu ne yéen ngeen a dof parce que Africa su developed sax that's fine that's exciting mu ne yéen ñi dee wax ne Africa yi jànguñ seen mentalité bi dafa backward waxi xalaati mag ñu njëkk ñi lañ xamee and stuff mu ne yéen ngeen a dof parce que loolu is fine seen culture bi la te yéen ñi nga xam ne ngeen dee nekk di xas africain yi kon yéen ak tubaab yi bay nit ku ñuul yéen a xam nga wax na loolu moo ci xob kon nag tey su ñëwee tey di ñu criticize man gisee gu ma ko ne daf ñuy xas lay daf ñuy yàpp dëgg la ni mu ko waxee is bit rough waaye nag moom noonu la dee waxee in general number one number two lu mu ñu wax yëpp dëgg la tuumaaluñ ñu dara léegi instead of ñuy mer di def vidéo yu bon ñun ñëpp di ko tontu fay tax américain yi bëgg a taxu si foofu ak yeneen xeet yi yëpp di ñu xool di xam ne ñun de bugguñ gan te ñun de fañ siis ta bon te bëri seytaane waaw léegi fay tax suñ koom-koom yi dëkk mi gën a dellu gannaaw de fay tax yeneen nit ñi yàpp ñu de man de dinaa ko tontu waaye duma ko tontu ci xaste duma ko tontu si wax yu bon duma ko tontu si mer danaa ko tontu si dal yeneen yi sax dinaa si booli comédie yu foni and dinaa ko tontu waaye dinaa ko waxal culture bi lu tax mu mel noonu ak Amérique it seen culture bu bon bi moo si daf ko dee wax na ne Amérique it dafa bëri culture bu bon àdduna si fu nekk dafa am culture bu bon wax na dëgg kon nag jigéen ji su ngeen koy tontu def leen ndànk waaw wax na it mu ne lan wax na mbiri suñ ñàkk a lekk lu healthy li mu ne dañ dee gaaw a dee it waaw wax na ne bu ko du ñuy lekk lu baax dañuy gaaw a dee wax na dëgg loolu man sax wax naa ko ba sonn ñun Gambie ak Sénégal yëpp wax nañ ko ba sonn ñun ñu def research about àdduna ñun ñu si bëri wax nañ ko ba sonn so du ñuy lekk lu healthy te dañuy nekk di xeesalaka lekk guddi nga lekk mburoog soos lekk maalo lekk yu diis yi ba sa biir di fees nga dem tëddi loolu yëpp fay gaaw a gàttal fan lekk ba pare tëdd fay gàttal fan yu bëri moo dee gàttal fan yoo xam ne ci lañ dëkk ñun duñ def research about health du ñuy seet ni kilo war a def ba dund si àdduna si lu yàgg lu ñu neex la ñuy def soo waxee ñu ne la yow tubaab nga yow ngaa dof yàlla wax li mu wax rek kay xam bu dee yàlla rek mu wax rek kay xam looy liggéey du yàlla mu ne luy sa wërsëg da nga ko am kon kay soo xëyee tëdd rek sa wërsëg dina la fekk sa lal ba jaru ngay wuti liggéey di liggéey ndax gëmoo yàlla anyway so yooyu yëpp wax na ko si vidéo bi ne ñun dañ dee gaaw a dee parce que du ñuy lekk yu baax du ñuy exercise ba pare wax na tamit ne gune jigéen ñi garab yi ñuy naan pour buñ biir mu ne loolu moo leen dee réel waaw mu ne baat contrôle mu ne gune jigéen dañuy naan garab pour buñ biir ba pare loolu daf leen dee réel te loolu wax na dëgg xam na yenn garab yooyu naan pour buñ biir daf la dee réel so wax na daal ay wax yu bëri baas nañu daal waaye number one bi lu ko gën a merloo mooy fen yi mu ne nit ñi dañ dee fen comme gune gu ndaw su lekkee minti ba pare nga ne ko xanaa yow yaa lekk minti mu ne la déedéet te fekk yaay ngi minti bi yëpp takk si tuñam yi mu ne ñun noonu la ñuy def te xam nga loolu wax na dëgg man ma wax naa ko boos bi xamul nit de xam na ñaari nit mu ne ñun ñu lekk fa ñuy def dara ba pare weddi ko mel ni gune gu ndaw ba pare soo waxee mu naan soo waxee nag ñoom suñ complain ñun ñu naan leen no you just don't understand mu ne moom daf dee feel like wax ñu ne of course understand naa li ngay def ma laa bëgg a duur suma kaasi TV sa xarkanam bi nga soo ko xam ne understand naa wala lan xanaa ngaa dof nga fa ne just bi ko American la maa dof understand ma so li mu wax yëpp dëgg la to be honest nañ waxante dëgg waaye nag man soo gisee ma bëgg koo tontu dama bëgg mu xam ne lii culture Afrique yëpp la ak dëkk bu ne dafa xam bad culture ak good culture America it xam na bad culture Angleterre fii di seet te lii nii ñun dañ koy defante ñunu neen culture bi muy wax noonu du ne fañ ko koy def parce que American la déedéet ñun sax dañ ñu ko dee def ñun nit ku ñuul yi fa dëkk ñu tukkiwut sax dañ koy defante ñunu neen te xam naa ne culture bi man dama si dee wax dama bëgg ñu wecc ko man mii dama si dee wax waaye nag jarul muy foog ne ndax dafa war a daw Gambien yi yëpp mu ne moom bi xàndatee Gambien yi léegi waaw moroomi Américain yi rek lay xàndat parce que Gambien yi nanga xam nga loolu ñun Gambien neen dañ ko dee wax ñun Gambien neen dañ man loolu duma ko dee wax duma ko mus a wax parce que man duma mus a bàyyi Gambien yi kon mooy bàyyi naa sama bopp waaye xam na Gambien yi xam ne dañ dee toog even si Facebook bii di def Facebook live ne la man xamu benn xariti Gambien soxlaxuma Gambien nii Gambien naa te xam nga doo leen attaque doo leen saaga si loolu kon na su ko keneen waxee koo xam ne fa ñoo taxu si suñ dëkk
because nit ñi def nañ ko lu bon ba xolam bi tàng mu def vidéo wax loolu te moo daf dee def vidéo jarul nga di ko attaque naan ko jaam nga ak slave nga ak moo tax nga génne fa léegi nangam déedéet te wax na ne ñu si vidéo bi tam wax na ne ñun dañ dee def like we have no emotion te loolu dëgg la mu ne dañ dee def mais ni ñun xamuñ benn feeling te loolu dëgg la loolu jikko africain la xam nga africain mën na laa téye nga dogu ne gu ndaw sa yaay di la dóor ba ngay seben sa bopp mu mel ni xamul benn feeling ci raxas bool mbala yónni naa la suukar nga yàgg mbala nangam mbala fen nga te fekk yaay yàlla dàq fen ba bu set muy fen sa kanam nga di ko gis nga fen benn bés mu dóor la ba ngay xëm laa wax dóori soxot yoo xam ne laa la wax comme kuy dóor jaam sax du ko dóoree noonu kon nag li mu wax ne ñun dañ dee def mais ni xamuñ benn émotion xamuñ benn feeling lim ñu xas métti na waaye dëgg la nañ ko jël ñu jàng si waaw ñu wecc suñ bopp ndax yenn jikko yim ñu wax de ñun ba tey ñu ngi ko xamee ko bitim réew fii ñu ngi toog bitim réew fii ak jikko yim ñu wax ci vidéo ba yëpp ñu indi xaale ko bitim réew ne jog ak moom ne jog ci digg lamp yi ak jikko ja ni Ami Jóob mu sibbutu kon nag instead of ñuy rikki ci vidéo bi di crise nañ xam ne lim ñu wax de métti na waaye dëgg la ñu jéem a seet nuñ koy weccee waaw man de noonu laa gisee vidéo bi ndax man wax naa leen ne ren gi si jàngalaane ren gi suma xat bu xees la suma life laay jéem a transform suma xel mi nu ma dee xalaatee transform suma xaduna yëpp soo léegi du ma mun a nekk di def loolu ba pare ma ne su ma nit waxee dëgg ma jóg di crise dëgg nag ku koy daw ku ne pareegoo pour dund dëgg waaw pareegoo pour dund dëgg lay kay seet maa ngi ñëw bàyyi vidéo bi léegi teema xegg fu may dem comme jigéen bi lay kay seet nu mu waxee dinaa def turam fii su ma paree si kaw vidéo bi pour yéen ñi ko bugg a seet vidéo bi lay kay seet vidéo bi si fam sax dinaa ko wut siyee ko boobu dinaa wut vidéo bi si fam rek siyee ko suma Facebook bi su ma paree ni mu ko waxee lay kay seet du noonu daf ko waxee direct comme Ami Jóob mu njëkk bi nam daan waxee di jom bëri di wax ak xol kay na aka di ñu ñaawal kay na naan waaye seetlu naa ne loolu la dee def even American mbokkam yi su wax ak ñoom noonu la leen dee def gis naa yeneen vidéo mi te day xam ne yeneen vidéo yu mu def yoo xam ne daf dee wax lu baax si ñun tamit kon nag tey su meree xam naa nit ñee ko tappale ba mu sonn rek mu sonn ci jikko Afrique bi rek moo tax mu def vidéo boobu nañ waxante dëgg nañ leen ci def ndànk te dal te xam ne day ñun jikko yu bon yi ñuy def di ko nëbb di ko lëm-lëmee ñunu neen ne man suma wax yu bëri sax du ma koy wax ci àngale ma koy rus waaye yeneen xeet yi bu ñëwee ci dëkk danañ ko gis te danañ ko wax si àngale danañ ko wax dina si yëg ko seen yoon néew ci rus mi kon nag suñ bañee nit ñi yëg suñ jikko yu bon yi nañ ko ba man de loolu moo gën a tax may weccee ko for exemple vidéo yi ma daan def yeneen certaines vidéo yi nga xam ne wóor na ma ne waruma koon a def maa xam ne su ma bëggee wecc nu ma nit ñi di gisee ak wecc jos suma jikko ju bon ju may wane si Facebook bi te wóor na ma ne in real life bëgguma dund loolu melu ma noonu man maa war a wecci waaye du ma wax ne ku ko wax ma xuloog yow ba pare di ko def ndax nit ñi day looy def danañ ko wax lii wax naa ko yàgg naa koo wax nit ñi looy def danañ ko wax su la sàppee nga wecci fu may wàcc lay seet next one bi laay wàcc da mun naa wàcc fii dox ndax bos baa ngi tax soo noonu la xaar ma taxaw léegi mu xegg soo ñun ñooy wecc jikko yu bon yi nga xam ne bëgguñ nit ñi xamee ñu ko waaye suñ koy def di ko lëm-lëmal nit ñi nañ ñu ko xamee te nit ñi nañ ñu ko wax te nit ñi duñ ko lëm-lëmal ñoom ndax ñoom jógewuñ ci suñu xeet yi seen yoon newul ci lëm-lëmal ñi so this is the reality man nag maa ngi bàyyi vidéo bi dem màgg naa fu may dem so dinaa leen siyal jigéen bi vidéo bi su ko defee ngeen xut ko ngeen déglu ko ak xel ngeen xam ne lu ñu wax dëgg la dëgg neexut understand so ngeen am guddee dinaa leen gis beneen yoon incha allah ya man dinaa ko tontu boo dama koy tontu si anglais so mu fam ñu wàcc si moto bi wala so man dinaa ko tontu waaye dinaa ko tontu si anglais dama doon just wax ni a little bit pour ngeen xam rek you know the video that I'm gonna be doing soon but dafay nekk anglais because jigéen bi si anglais lay wax obviously dama bëgg yeneen américains yi nga xam ne ñu ngi toxu si Gambia ñu dégg suma side of the story tamit pour ma gën leen a jox courage ñu ñëw ba pare gën leen a you know just parce que moom nu mu ko waxee dafa xala so and then yeneen vidéo yu ma gis ñi di ko tontu yi dañ so it's not good we need somebody that to come in you know yéen ñi nga xam ne tamit bu da ngeen di def vidéo on YouTube nga wax naa leen ngeen def YouTube faalehu leen moto yi lay xaaram war a jàll yéen ku siy def YouTube te gis vidéo bii mën ngaa tontu jigéen bi soo ko tontoo nga def turam si kaw vidéo bi nga ne respond to the video nga doo wax yu baax wax ak dal wax ak kaam wax ni nit kuy wax ni nit ku bugg nit ku loving and caring
waaw loolu dina dimbale suñ koom-koom yi américain yi taxu si ba waaye su ngeen neexee di waxu raciste di wax mer di wax saaga naan ko jaam nga lu tax nga ñuy xas yow de nga ñuy xas de te jaam nga pare ñëw suñ dëkk loolu du ñu dimbale de loolu fa ruslu àddina si sax di ko gis de that's it maa ngi dem léegi ngeen am guddee naa leen gis beneen yow incha allah ngeen take care bye see ya take care